IRA TV képp koo xamante ni bëgg nga am ay information yu leer information yi xew ci tàng bokk jullit yi ginnaaw bi nu sante sunu borom subhanahu wa taala julli ci yonent bi alayhi salatu wassalam maa ngi leen di ziyaar te di leen ndokkeel di leen baal aq te di leen balu aq di ñaan sunu borom mi jéggali mu boole nu jéggal ci daraja yi sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam bokk yi maa ngi fàttali sama bopp te di leen fàttali ñu bàyyi xel sunu borom subhanahu wa taala lim nu digal ñu di ko def lim nu tere ñu di ko sori bokk yi bàyyi xel dénkaane bàyyi xel sunu borom subhanahu wa taala mooy dénkaane bi gën a matale mooy waaraati bi gën a am njariñ kon ñun ñëpp nañu maase ci bàyyi xel sunu borom subhanahu wa taala te xam ne danañ dajeeg moom bu ëllëgee ñun ñëpp nañ ko bàyyi xel te moytu ndik ko te niñ koy moytoo mooy lim nu digal ñu di ko def lim nu tere ñu di ko sori ñun ñëpp nañu maase ci di tudd yàlla waxtu wu nekk ñun ñëpp nañu maase ci di sant suñu borom subhanahu wa taala waxtu wu nekk nanu maase ci di ko jéggulu ak di ko tuubal ndax moom ku bari njéggal la te kuy wuyu ak ñaan la bokk yi maa ngi dénk sama bopp te di leen dénk ñu jariñoo sunu bisi dund balaa jeex ñu sàmmoonteeg sunuy waxtu fexe cee def lu nuy jariñ tey ak ëllëg te xam ne bis yi dañ koo yamale te noyyi yi ñuy noyyi ab lim la boo xam ne bu jeexee ñu génn àdduna sab xol saa boo noyyee xamal ne sag dund wàññiku na dara bépp noyyi boo noyyi rek na nga yëg ne daf lay jegeel ci bis bi nga xam ne ci nga war a génn àdduna kon ñun ñëpp ñu maase xam ne àdduna lu gàtt la te mooy yoon wi nuy war a jaar ngir dem ca dund ba nga xam ne amul fu muy yem dañ fay sax ba faw foofa nag ñaar rekk fa nekk naimum muqiim xéewal yu sax dàkk ba faw wala azabun alim mbugal mu metti yàlla nañ ci yàlla musal ku am xel dëgg nag mooy koo xam ne day nattale diggante àdduna ju gàtt ji ak dund goo xam ne amul fu muy yem ku nattale loolu dana xam ne wër te sàggane genn noy ci ak noyyem muy jàll te defu ci loo xam ne dana ko amal njariñ ci diineem wala ci addunaam bokk yi ajjuma ji weesu ñu ngi doon waxtaan ci wax joo xam ne sallallahu alayhi wa sallam moo nu ko waxoon ci waxoon ne waxtu wu nekk dana yónni wala boog téeméeri at yu ne dana yónni ku yeesal diine bañ agsi woon ci sëriñ bi xamle woon ne moom yeesal diine rek moo ko taxoon a jóg ca tënku gu wax je ñu waxoon ca ne li nu amal njariñ ñun taalibey sëriñ bi mooy ñu xam lim nu digal ñu def ko xam lim nu tere ñu sori ko leneen lu ñu mën a def rek bu boobaa de bu wuuteeg loolu dañoo wax ne ñoo siñ bee ànd waaye demi wut noonu ca dëgg-dëgg misaaloon naa ko ci docteur bi nga xam ne dangaa dem ci moom ngir mu faj la mu seet la ba bindal la ordonnance nga dem teg ordonnance ba bañ koo jariñoo bu sa jàngoro wérut bul ko teg kenn yaa ko teg sa bopp kon jaadu nañu xam li nu sëriñ bi dénk lan la ndax waxoon nañ fii keroog ne wax jim njëkk a wax bi muy taxawal yoon wi mu taxawal dafa waxoon ne ku fi ñëwoon ngir jàng man ngaa seet sax fu la sa xel jox nga dem fa waaye ku bëgg li ma bëgg nag ñëwal topp samay ndigal ñëwal dox ci doxin wi nga xam ne moom lay doxe man arada ma aradna lu am solo lu mat a bàyyi xel la moom la sëriñ bi njëkk a wax ci bi muy taxawal yoonu murid ku bëgg li ma bëgg fal yaqum bi amrina na jëfe samay ndigal wali yasir bi sayrina na jéem a dox ci ni nga xam ne noonu lay doxe kon dana jaadu ñu jéem a xam li nu sëriñ bi sant lan la ñu jéem koo def xam li nu sëriñ bi di tere lan la ñu jéem koo sori te jarut guddal nag li nu sëriñ bi sant mooy li nu yàlla sant li nu sëriñ bi tere mooy li nu suñu borom tere subhanahu wa taala amut luñ ciy dolli amut luñ ciy wàññi lépp lu nu digal mooy li nu yàlla digal lépp lu nu tere mooy li nu suñu borom subhanahu wa taala tere ci ndigalam yooyu mu doon joxe nag te bu ñu déggee ne ci njëlbeenu mbir ma daneek ku bëgg li ma bëgg na jëfe samay ndigal yu bare la yu bare fu ne bind na fa di dénk taalibe yi aju ci moom nan lañu war a doxee fan lañu war a teg seen tànk ñu jël ci benn rek tey benn
ngir laabirante ci ak ñun bokki taalibe yépp waaye ak bokki jullit yépp di dénkaan bi xaw naa gudd tuuti waaye faw danaa ko jéem a tënk ci njëlbéen dafa wax ne ki bind xaraf yi day digal na mboolem ay taalibeem ci ñu sàmmonteeg lii mu leen bindal fii te xam ne buñ ko defee seen njariñ la waaye buñ ko defut itam ñoom lay wàññ amara katibu hadihi alxuruf jamia atbaa'ihi bi muraacaati ma katabahu huna fa in imtasalu fa lahum wa illa fa alayhim digal na mboolem ñi aju ci moom dafa wax ne ki bind xaraf yi digal na mboolem ay taalibeem ci ñu sàmmonteeg lii mu bind fii muy dénkaane bii may bëgg a wax buñ ku ko ci def boppam la ko defal waaye ku ko ci defut tam boppam la koy def wax nañ fii nag ba tàyyi def ak defal ni ñu jegee ak ni ñu wuute sëriñ bi wax ne yaa maachara atbaa'i loolu la ubbee ndénkaan bi yéen mboolem sama taalibi déglu leen te jël leen ndénkaane bii nga xam ne moom laa leen di dénk njëkk a wax ne laa tuxaalifu shariata almutahara lu adduna yàgg-yàgg bu leen juyoo mukk ak sharia lépp lu du sharia santaane na ngeen ca nekk lépp lu sharia tere na ngeen ko sori ànd ak nag lu jàppandi ci xaqiqa mooy ihsaan mooy rafetal waaye mu wax ne alshariatu almutahara mooy nga gëm yàlla te di ko wéetal di yéene aw yiw tey jëfe ndigal yi tey moytu tere yi te lépp loo ciy def nga di ko rafetal ngir jëmmi yàlla subhanahu wa taala ci booy jëf ndigal mbaa booy bàyyi tere lu mu ci mën a doon la nga ca jublu jëmmi yàlla subhanahu wa taala mu ne bokk na ci jëfe ndigal yi lépp luy lu war nga di ko def lépp luñ sopp nga di ko def te di ko yéwénale nag yu dagan yi nga xam ne boo ko defee baax na boo ko defut baax na nga di ko def ngir baaxale ko yii nga xam ne moom lañ sant muy yu war yi ak yu ñu sopp yi mu ne bokk na ci tere bokk na ci moytuk tere nit ki sori lépp loo xam ne suñ borom subhanahu wa taala daf koo tere ca sharia tere lépp lu suñ borom tere sori lépp lu suñ borom tere ak lu mu mën a doon ci li nga xam ne yàlla daf koo tere ci sharia moo xam terek xaraamal la moo xam terek sib la mosoon nañ fee leeral fii ne terek xaraamal mooy loo xam ne dañ koo tere ba noppi gàll ci nag ab yar ne ku ko def moom yoon daal ci sa kaw terek sib mooy loo xam ne dañ koo tere waaye gàlluñ ci nag ab yar nga xam ne boo ko bàyyee yàlla bindal la tuyaaba ca bàyyi ga nga ko bàyyi waaye boo ko defee itam nag bakkaar moom du la ci fekk sëriñ bi nag daa wax ne mboolem ñi aju ci moom lépp lu yàlla tere moo xam terek xaraamal la moo xam terek sib la nañu ko wattandi ko tadi ko moytu mu wax ne famtathilu li wajhi llahi taala alkarim na ngeen sax ci di taqoog ndigal ngir jëmmi yàlla subhanahu wa taala te doyloo sharia yem ca képp bañ caa rax leneen bañ caa dolli lu ca bokkut baa ngeen di ca génne lu ca bokk daatee teg ne am na lu nekk ci seen kanam loo xam ne war naa tax ngeen mën a dégg lii ma leen di woo te nangu ko am na lu nekk ci seen kanam loo xam ne war naa mën a tax ngeen dégg lii ma leen di woo te nangu ko te wuy si ma ci fa inna amaamakum ma daakum ila sam'i ma naadaytukum ilayhi wa qabulihi am na lu nekk ci seen kanam loola nag ñun ñëpp xanaa xam nañ ko mooy kenn ku nekk bu demee bay dajeeg borom subhanahu wa taala ñu lay laaj noo defoon ak ndigal yi noo defoon ak tere yi sëñ bi ne am na lu nekk ci seen kanam loo xam ne war naa mën a tax ngeen dégg lii ma leen di woo te nangu ko ca jëfe ko teg cee ne fala taxurrannakum alxayaatu dunia wala yaxurrannakum billahi algarur bu leen adduna war bu leen seytaane war bu leen adduna war bu leen seytaane war loolu moom aayab alquran la boo xam ne sëriñ bi daf ko dugal ci biir ndénkaan bi teg cee ne na ngeen di jéggulu seen borom tey tuub jëm ci moom waxtu wu nekk te xam ne am na lu nekk ci seen kanam
mbir yu tiitlu yoo xam ne warees na cee yee te xamle ko waaye kuñ ci yee ba xam la ko itam war nga cee yeewu te bàyyi ci xel te xam ne noo mën a def da nga ci àgg te da nga dajeeg moom te boo fa àggee nag kem ni nga doon jëfe ndigal ak ni nga doon moytoo tere noonu la sa mucc di toll ku ca àgg nag te mel ne neen itam lam yi dajal noonu rek lay toll loolu mooy dénkaane bi nga xam ne bokk na ci dénkaane yu bare yi nga xam ne sëriñ bi bind na ko jëmale ko ci mboolem taalibeem yépp kon nag li nu war mooy xam ko te ji ko jéem a jëfe te bàyyi xel bu baax li mu wax ci njalbeen gi fa in imtasalu fa lahum wa illa alayhim buñ defee ndigal li seen njariñ la ku ko ci defut itam mbiram la cay wàññi moom lay wàññi kon nag leer na naññ ne sëriñ bi moom fi mu ñu jaarloo mooy ñu doon ay jullit dëgg di dox ci sharia kem ni ñu ko suñu borom subhanahu wa taala digale li nu ci war nag mooy di ko def kuñ gis mu def leneen ñun ñu bàyyi ko fa te def li nga xam ne moom lan xam moom la nu sëriñ bi digal te mooy ñu teg sunu tànk ci sharia te xam ne nag yàlla moom du jaawale jëfi kenn ak kenn ku jëfe ndigal boo dajeeg sa borom da nga gis ku moytu tere boo dajeeg boromam dana gis lu keneen def nag ka ko def rek la soxal ka ko def rek la soxal yàlla moom waxoon na bu yàgg ne wala taziru waziratun wizra uxra kenn du gàddu bakkaaru kenn wa an laysa lil insani illa ma saa wa anna sa'yahu sawfa yura thumma yujzahu al jazaa law fe kenn ku nekk loo jëf moom rek lañ lay fay kon loolu mooy dénkaane bi nga xam ne moom la sëriñ bi dénkaane woon ay te yu bari la te yépp nii rek la mel lépp da ci santaane rek nañu teg suñu tànk ca sharia te doon ay taalibe di déglu ndigal tey moytu tere leneen lu ñu la wax nag ne la sëriñ bee ko wax na nga ko natt ci lii ba xam méngoo na ñoom déet mag waxoon na ne lépp lu ñu ne sëriñ Tuubaa nee na nga xool loola mu wuteeg sharia booye boo weddi ko te xam ne sëriñ bi waxu ko sëriñ moom jenn waxam benn dénkaane bu wuteeg sharia rek amut si ñëpp la nag waxoon nañu ne maane du teew ñu naan moone maane du teew ñu naan moone man bu amoon ku toog fii ci jàkka ji naan fallum siñ gédde nee na nangam fallum siñ gédde nee na nangam ba man sama jëmm ma agsi ne maane nangam kooku moom war naa noppi dafa war a noppi bàyyi ma wax man loolu mooy maane du teew ñu naan moone fu ñuy nettalee waxi jàmbur bu kooku agsee bay waxal boppam dañ ko war a déglu mbindum sëriñ bi nag mooy maane ju wér mooy sëriñ bee taxaw ne maane nangam li feek ñëwaatut bindaat lu wuteeg li mu waxoon rek dañuy jàpp ne li mu bind dong mooy ay waxam ku fi wax leneen lu bokkut ak lii mu bindal boppam dañuy xam ne waxi boppam la mbirum boppam lay wax waaye du waxi Sëriñ Tuubaa moom Sëriñ Tuubaa lim ñu dugal lu leer la mooy nan doon ay jullit teg suñu tànk ci sharia di jëfe ndigal tey moytu ay tere kon loolu mooy dénkaane bi li ci des rek mooy lu aju ci màggal gi te yàgg nañ koo wax màggal la sëñ bi santaane te mooy santale ko boromam fu ko fi nit defee ci kaw déndub suuf bi te jublu ci sant yàlla santale na sëriñ bi boromam maanaam bernde ku def ay bernde loo ca boole ci lu baax ci jàng alxuraan ak xasida lu baax lu mën a doon loo ca boole rek te jublu ci santale sëriñ Tuubaa boromam màggal la ku dem ba Tuubaa nga defe ko nag nga defe ko fa mooy ku màggali nga xam ne dangaa dem ba Tuubaa nga defe fa cant gi nga xam ne moom la sëriñ bi wax ne nañ ko santale boromam ku ci defut lenn nag nga xam ne yow defoo bernde defoo dara ci yi ñuy def nii moom boo toogee sa kër màggaloo boo demee Tuubaa màggaloo da ngaa dem Tuubaa rek loolu nañ koo bàyyi xel bu baax muy màggal ak màggali ak dem Tuubaa màggal mooy nga def li sëriñ bi santaane ne nañ ko defal ci bis bi màggali mooy nga dem ba Tuubaa nga defe ko fa dem Tuubaa nag mooy nga dem te defoo lenn ci li sëriñ bi santaane danañ ci wax ne nag dem gi Tuubaa moom moo gën dem gi Tuubaa moo gën ndax ndigal la te ki ci joxe woon ndigal mooy ba mu ci joxe ndigal moo fi doon a jëmmi sëriñ bu mag bi kon dem gi moom moo gën waaye jëmmi pàkkub Tuubaa itam nag pàkkub Tuubaa nag kenn ci njabootu sëriñ bi dafa waxoon ne def lu baax foo ko defee baax na waaye Tuubaa de moom def lu baax sakkane na fa jàpp naa nag kuy def lu baax ci ñun rek bëgg nga mu sakkan te sëriñ bi dafa wax ne Tuubaa moom def fi lu baax sakkane na fi ku mag ci njabootu sëriñ bu mag bi moo ko waxoon te loolu neex naa firndeel ndax waaye ñun ñëpp xam nañ ne yàlla moom barab yi maanaam lépp lu mu bind sax da nga naan sàkk na ca ay
ak ëppante ak gënalante. barab yii bu ñu xoolee lu mel ne Makka ak Madina yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa wax ne ku julli ci jàkkaam jooju ca Madinatu Munawwara genn julli goo fa julli dana taxaw taxawaayu junniy julli. maanaam julli ak julli ci sama jàkka ji moo gën junniy julli ci jeneen jàkka ju dul moom noonu la ko waxee. julli ak julli ci sama jàkka ji muy foofee mu tëdd ci Madina Munawwara mu ne julli fa genn julli moo gën junniy julli ci jeneen jàkka ju dul moom ba mu des Makka ba mu des maanaam jàkka jee nga xam ne fa la Kaaba ga ne nee na foofu moom julli fa day yem ak téeméeri junni ci ay julli ci jeneen jàkka ju dul moom. kon gis nañ ne barab yi moom wute na feeku fa julli genn julli mu yem ak téeméeri junni ci ay julli feeku fa julli mu yem ak junniy julli ci ay julli. loola yàlla da ci wane ne mën na lu ne sañ na lu ne te lu mu bëgg a def it da koy def sëriñ bi nag moo ñaan boroomam mu def Tuuba muy pàkk bi ko gënal ci fii ci sowu jant waj'alhu ya rabbi ahabba maskani fi ardina laka walil maaxissani na nga def Tuuba muy pàkk bi la gënal te gënal yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ci sunu suuf si am na menn mag mu ko doon firi ne li tax mu ne fii ardina da ci sàmmoonte ki teggin digganteem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax bu ne woon ci suuf si rek day mel ne Makka ak Madina day dugg ci biir waaye tegginam mayu ko nag muy ñaane noonu moo tax mu ne fii ardina mag mi ne li mu ci jublu mooy fii ci sowu jant mboolem pàkk yi pàkku Tuuba bi moo ci gënal yàlla moo ci gënal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te moom sëriñ bi waxoon na ne lépp lu ma sàkku ci sama borom rek na ma ko sàkkoo na ma ko binde noonu la ma koy defale li annahu jaala ma katabtu kama katabtuhu wa ma talabtu lu ma sàkku ci sama borom na ma ko sàkkoo na ma ko binde noonu la ma koy defale te moo sàkku ci boromam mu def Tuuba muy pàkk bi ko gën di gënal yàlla gënal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci sowu jant kon kay dem fa defe fa màggal gi moo gën defe ko feneen fudul moom yàlla ñu yàlla defal ndimbal ak tawfiq yàlla ñu yàlla jéggal suñuy bàkkaar jéggal mboolem jullit ñëpp ak fu ñu mën a nekk amin képp koo xamante ni bëgg nga am ay information yu leer information yi xew ci